yang jang madlabul fusine man ko mang ko jang ni mon tarjuman yang ko yere man ko waw mon waxal ma ci laye alquran yi ci nek man ko rabbana in yaskantu min zurriyyati bi wadin ghayri si sar'in 'inda baytikal muharrami rabbana liqimus salata fatalaf idatan minan nasi tahwi ilayhim warsiqhum minas samarati la'allahum yashkurun rabbana innaka ta'lamu ma nukhfi wa ma nu'li ma yakhfa 'ala allahi min shay'in fil ardi wa la fis samaa mon ma gis nga lolu señ bi bami fak touba nek ci mbaru nger nga xam barum ker kep la ne bo lay tarikh mudlabul fusi bo be de la ñaan yalla la suñu mam ibrahima ñaanon ca kaaba ga xoomu nak ma fekke ak mu maña fekke way wurus ya ngay deg makka ak petrol ba ngay deg makka bi ngeen ko gis fi ci senegal lolé nak kon ñu ko ne gis nako mune ma jangata mune ma wakasiram khayrat hasil bared lu ci tege mané ko wakasiram khayrat hasil baladi warisqahu wal takfihan nak mune bo be la fagu lepp wallahi dekk bi nak munema yiw buñ tuddé sénégalé yiw yépp dañu ñëwaat ci dekk bi ndax wajbu lahal khayra min al jihati as-sitti wa fiha anil afat kon war nañu